borom moto da leen daw nànk nag koñ bi dafa bëri xale putain de merde ñun gis nañu fi yoon ren ak Rambo waaye yow sa bekkaat ci woon li jëm ci de baax na daal mais man damay gént wala oh là là quelle beauté Nicki Minaj! What a beautiful chick! Xale bee mool. Mais xoolal ma lii rek oh là là yow jaral nga ma songu Yékini door ko motum ginnaaw baa ma ful ba ku ko ba mu xalam barki Rasulaay oh là là kii di Yékini sama bël bi moo ngi ñëw nag tey man dee de tey rek la ma yàlla doon xaar waaw Yaxya Jóob ça va na nga def mais war a woon chimie la de gars yi nam nañ la torop waay. teel ma sa loxo bi sama tur ma fi mu dégg pour lan la man ka sa loxo bi yow nga ne da nga may jox ku yow. man mii araam ni kuy naan sàngara mokk ko ci àdduna. yow tey dinaa la yëg lu métti tey. déet Yaxya man kilifa laa te sa fan si laa xalaatal sa conférence de presse ba li nga waxoon sa fan si. man Yaxya Jóob Yékini maa ne xaw ma daanu ak daan laa xam man lu neex samay fans rek si laay dox. am nga sens mais duma la bàyyi noonu nga dem defal ma 100 appui avant ba pare. très bien 4 5 6 90 109. ëppatu la. ndigli waaye ndigli wooy ndigli. xool ko appui avant sax mënoo jógal fecc yow di toog ko defal.